asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp mbokki internet yu ñuy suivre ci chaîne YouTube bi Sangam TV officiel donc dañuy wax ni li ay di njàmbat donc comme nous sommes des Sénégalais comme tout le monde bu actualité amee war nañ ci mën a wax gën suñu xalaat loolu moo tax tey ñu dalal ñu fii tey ci Sangam TV officiel di chaîne YouTube boo xam ne dañ koy xool un peu partout dans le monde booyu brave yore ko donc lu ñuy wax rek mooy lu ay di njàmbat de boo xoolee dans ces derniers temps am na actualité boo xam ne xew na Sénégal ba tax na chaîne sénégalais yi comme télé yeeg rajo yeeg yëpp ñu ngi ciy wax même à l'international ñu ngi ciy wax donc muy kaaw accusation viol Ousmane Sonko donc ñi am ci benn njàngat biñ ciy def premier njàngat bi mooy Ousmane Sonko deuxième bi mooy liñ jàpp ne complot la am na ñu ciy wax spécialistes yu bëri wax nañ ci. donc man fu may commencer mooy Ousmane Sonko man dama ko am lu ma koy reprocher avant tout bien vrai que su ma d'accord ne am na part de responsabilité bu état bi ak ay autorités yoo xam ne jàpp na ci dañ ko supposer amuñ ci preuve mais Ousmane Sonko am na lu ñu koy reprocher Ousmane Sonko soo seetloo dafa am lu muy incarné dafay incarné anti système te su ma jumul c'est pas la première fois mu am ñu koy incarné fii Afrique donc soo xoolee c'est le combat de Lumumba. C'était le combat de Thomas Sankara c'était le combat même de Cheikh Anta Diop donc su ñëwee ne war a nekk héritage yi ñooñu am na benn comportement bu mu war a comporter wu d'autant plus que Sénégal comme tout le monde il a la liberté comme tout le monde war na mën a dem fenn dugg fenn génn fenn mais am na foo xam ba fa tollee sa statut mayetul la ngay def yenn yi donc loolu laa koy njëkk reproché il est malade am na droit dem ci salle de massage am na droit dem ci salle de massage mais c'est pas n'importe quelle salle la war a dem dans la mesure où yow wax nga ne am na ay alertes yooyu jot depuis 2 ans depuis 3 ans kooku da nga waroon a jël say dispositions say précautions sur toute la longueur d'onde say dispositions nga waroon a jël ci côté bu mu mën di nekk ba nga xam ne yow beneen tentation yu banal yi doo ci doo tombé ci ay pièges yu faciles yi nii donc beneen bi mooy état war na xam ne Ousmane Sonko comme ni ko Macky Sall la waxee même d'accord ma ci def na y a des gens touchables ci ni mu ko expliqué ci discours 31 décembre la parce que def ne am na ñoo xam ne soo leen laalee réew mi tàkk man su ma doon conseil dama koy wax ne ko mu jàpp ni Ousmane Sonko ci ñooñu la bokk lu tax mu bokk ci ñooñu boo xoolee Ousmane Sonko du la personne de Ousmane Sonko qui intéresse la jeunesse c'est son discours c'est son programme de société qui intéresse les gens puisque programme de société intéressé na xale yi ba xale yi commencé adhéré ci idéologie te nga gis ne Sénégal mbala pays boo mën di dem la koy yore mooy xale yi bu xale yi àndeek moom rek suñu amee problème ak moom rek day feeñ ci cheminement de l'État day feeñ ci fonctionnement day feeñ sur le plan économique loolu moo tax Ousmane Sonko daf ko waroon a kala ci côté boobu noonu ñaar beneen cas bi mooy manifestation yi nous condamnons la violence sur toute sa forme. Nous condamnons une fois encore de plus la violence sur toutes ses formes mais violence bi pouvait être évitée bu fekkoon ne ñoom jaaroon nañ fa ñu waroon a jaar fan la ñu waroon a jaar on est tous d'accord que Ousmane Sonko est un député am na ay lois yu ko protéger que n'importe comment lañ ko mën a wooyee bu fekkee spécialiste yu bëri en droit wax nañ ci mën nañu woo député directement mais bu baax day fekk mu def un flagrant délit mu ray nit mbala ñu fekkee ko drogue comme le cas de Bougazelli mbala mu def loo xam ne ñëpp d'accord nañ lii loolu la kooku dañ ko war a woo directement mais Ousmane Sonko c'est pas le cas c'est un problème civil puisque c'est un problème de mœurs on devait passer par lever immunité parlementaire am bi mais loolu amul ils l'ont précipité parce que gis nañu Ousmane Sonko est un potentiel adversaire bu Macky Sall en 2024 parce que ñi fi nekkoon ñëpp Macky Sall maîtrise na leen parce que wolof nag mooy wax ne ku ndëbin rey sa maam boo gisee lu ñuul nga daw comme def na ko kaaw Karim Wade gis nañ ne jotang nañ ko tënk yóbbu kaso personne n'a rien dit ñu ne ñemewu ko ci Khalifa Sall mu def Ousmane Sonko nag wala fi def ne bëy balaa dee dina wequ la def discours boobu muy def ñu koy reproché ne waru ko woon a def man en tant que observateur en tant que borom xel bu xalaat man dama jàpp ne c'est légitime c'est normal parce que su ko defaloon tey fu mu juum Ousmane Sonko instant bi mu ngi état mu ngi ci kaso gi kon nag pour éviter loolu pour montrer aux gens que ne ñi ngi may tooñ ñi ngi may yóbbu il a fallu mu def ce discours mais discours bi dama ci gis ñaari faay
certes il a avoué mais il s'est justifié man li ma gisoon mooy dafa xaw a jutal discours bi su nga xam ne jàng nañ communication am na ñu bëri wax nañ ci avoué na il devait avouer loolu c'est normal mais bi mu ñëw boo xoolee que ci discours bi Ousmane Sonko n'était pas serein boo xoolee Ousmane Sonko di ko yàgg ko suivre discours bi ñu doon tenir rek ak bi mu yàgg di tenir du benn parce que il est un peu gêné am na benn stress bi am na benn gêne bi loolu pour éviter woon loolu wartoon na xaar benn temps bi ba nga xam ne opinion bi yëpp jot nañ ci information bi jot nañ ci sujet bi mu door ci tontu automatiquement la waroon a organiser conférence de presse tontu mais su jëlee temps rek ku nekk dina jot am na ñoo xam ne tey man dama jàpp ne état réussir na objectif moom mooy lan c'était pas l'objectif premier de l'état c'était pas pour mu emprisonner Ousmane Sonko su ma juumee dama jàpp ne objectif bi moo doon mu jël Ousmane Sonko mu jox beneen image sénégalais que ni ki ngeen doon wax ne dafa jub ku ngeen wax ne dafa baax alors que nii la mel loolu moo doon objectif am bu fekkee objectif boobu la il a atteint son objectif toute la forme parce que man am na ñoo xam ne tey boo demee àll ba di interroger ay gars di lay wax ne Ousmane Sonko ñemewuñu ko parce que ibaado la Ousmane Sonko ñemewuñu ko parce que rebelle la Ousmane Sonko ñemewuñu ko parce que dafa xeeb suñu mag ñi ku mel noonu nag su demee bañ jox la image boobu ñëpp xam ne Ousmane Sonko jullit la ñu ne fekk nañ ko ci salle de massage ay xale jigéen yu mu takku di ko massé premièrement dañ naa wax ne kii nekk li ñu doon wax nekkul ci moom kon état rôle bu mu doon njëkk a joué bu fekkee complot la ci thèse complot bi laay wax bu fekkee complot la am na on n'est pas sûr mais am nañ ci doute am nañ droit nag di xalaat am nañ doute ne que c'est un complot mais bu fekkee état bi thèse complot boobu ci lañ suivre noonu état bi am na benn côté atteindre objectif am dans la mesure où am na koo xam ne tey faratoon ci Ousmane Sonko faratoon ci Macky Sall mais discours bi Ousmane Sonko di prôné commencé na koy intéressé commencé na adhéré ci projet de société Ousmane Sonko mais nag mu ngi xalaat mu ngi douté su demee bañ na nag Ousmane Sonko am na benn profil bi ñu ko joxoon ba Sénégal yoo xam nañu bu fekkee profil noonu nag dafa kol ak julli ak sori lu araam ak jubal bu fekkee dañ dem ba ne kooku nga xam ne moom lañ joxoon profil boobu commencé dem ci ay salle de massage commencé na duganteeg ay jigéen bañ koy jiim viol bu boobaa nag day am koo xam ne voilà danaan man nag jëmoon naa mais damay taxaw seetlu kooku bu baax Ousmane Sonko amu ko mag day xalaat ne kon ñëpp a fi yem te ku wolof ne bu ñu ñëpp fi yemee rek am ñoo xam dañuy dem ci Macky Sall loolu mooy problème kon bu fekkee complot la am nañ thèse boobu beneen bi mooy dégg naa ay version yu bëri bu fekkee ñun pays de droit lañ am yu fi jaar ñu gis ni mu seddee ni mu jeexee neexuñu kooku c'est un problème mu amaat yeneen yu fi jaar ñiy xaar justice wax dëgg mbala justice def loo xam ne Sénégal dem ci d'accord lépp doxee noonu tàbbi géej bu bii bëgg a ñëw rek les Sénégalais vont révolter les Sénégalais vont dire que non depuis bu kaaw Karim Wade bi nii la mujjee woon kaaw Khalifa Sall bi nii la mujjee woon ko kaaw Ousmane Sonko tamit nii lay mujjee loolu nag c'est ça le malheur suñu demee ba ci réew nga xam ne ñi war a àtte ñoom suñu demee ba kenn amuñ benn crédibilité devant la population amuñ benn crédibilité devant les institutions bu boobaa nag mbir day ñëw taxaw parce que gars yi nag ñu muy man muy keneen ku nekk nag li sa yéene moo doon ñi dem justice tranché mais ban justice moo war a tranché justice bi nga xam ne temps yi nii gis nañ justice bi nga xam ne personnel de justice bi ñu ngi diggante ay mbagg ñi ngi tamante dem gis nañ ay démission te li ko motiver yëpp ay problème ci seen biir bu fekkee nag ñi nga xam ne ñoo war a feeñal dëgg ñi nga xam ne ñoo war a àtte ñoom suñu leen di àtte boobu justice est-ce que daañu ko wóolooti voilà une point d'interrogation boo xam ne tout Sénégalais a le droit de se poser cette question deuxièmement ndaw si Adji Sarr dégg nañ ko bi coow li jógee ba tey kenn mënul la wax ne Adji Sarr fii la nekk kenn mënul la wax ne man maay baayam kenn mënul la wax ne maay bàjjanam kenn mënul la wax ne maay tiitaram loolu c'est un cas beneen bi Adji Sarr bindu na plainte ñun gis nañ plainte bi bon gis nañ li ñuy wax ne lii mooy plainte bi est-ce que Adji Sarr bu fekkee niveau 3e la am wala niveau 4e la am est-ce qu'elle est capable d'écrire une telle plainte boo xam ne elle a cité tous les articles yoo xam ne day condamner acte bi mu accusé waa ji loolu c'est un problème qui a écrit la plainte Adji Sarr bi mu bàyyeekoo ci salon bi kan moo ko yóbbu loolu yëpp ce sont des choses yoo xam ne war nañu ci xam parce que les Sénégalais nag une fois de plus ont besoin de comprendre ce qui se passe parce que waratuñu nekk ci réew moo xam ne dañuy accuser nit mbala dañuy yëkkati benn dossier dem mam yàgg ñu teg naa ci sama loxo mbala yëkkati benn dossier dem mam yàgg ñu ne bàyyi naa ko loolu nag waratul jàll mais Ousmane Sonko moom man dama ko condamné
parce que moom li muy incarné ku ko mos a incarné xamal ne ñëpp dinañ nekk sa kaw. Munoo wax ne da ngay incarné un homme anti-système et tu te laisses piéger benn pièce bu ndaw par le système, loolu mënul nekk. Tu devais prendre toutes tes précautions ya nga xam ne lu mënul ñàkk rek mooy am, mais lii mënul nag c'était à éviter. Il pouvait bien éviter ce piège. dama xamul nag dafa am problème mu entourage wala dafa jàppee boppam ne man Ousmane Sonko bi nekkoon Ziguinchor di fa bay la, wala Ousmane Sonko bu nekkoon impôt domaine wàcc xëy ñëw wàcc liggéey, mais nekkoon leer na nekkatul boobu Ousmane Sonko. parce que soo demee bañ ne yow yaay héritage Cheikh Sëñ Touba, parce que Sëñ Touba li mu doon xeex yëpp mooy nit ku ñuul jot boppam. nga ñëw ci Baye Niass nekk héritage Baye Niass, parce que Baye Niass bind na benn téere tuddee ko Afrique aux Africains, nga ñëw incarné ne Afrique ñun ñoo ko waral suñu bopp, nekk héritage Baye Niass. Cheikh Anta Diop mi nga xam ne dafa bañ ku neutraliser suñu culture, koo xam ne dafa ñëw jàppeñ ku dul kuy golo. Cheikh Anta Diop bañ loolu yëpp, nga ñëw ne da nga nekk seen héritage ba pare war a nekk nit ko simple, waratul mën a nekk. donc si am na lu ñu koy reproché, loolu lañ koy reproché. état nag am na loxoom ci biir, man ci li ma jàpp parce que mënu ma concevoir dossier boo xam ne le 3 lañ ko le 2 lañ ko bind, le 3 avant 10 jours ñu ne procureur si jot na ci, def nañ enquête. il y a 1000 et N plaintes yoo xam ne ñu ngi foofu, boo xam ne même cas la ñu traité te ba tey seeni borom doxu ci. pourquoi ñuy précipiter dossier Ousmane Sonko? y a une question qu'on se pose là-bas. pourquoi ñoom joxewuñ assemblée autorisation mbala demandé wuñ assemblée ñuy lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko dooro mën a ñëw convoqué ko? ils ont fait ce qu'on appelle la souris avant les bœufs. loolu tamit c'est quelque chose nag qu'on déplore, parce que Ousmane Sonko n'est pas n'importe qui dans ce pays. boo demee ba ne yow yaa nekk deuxième ci élection présidentielle, ki nekkoon yaa nekk troisième, ki nekkoon deuxième dem ranger côté état, cela veut dire que maintenant tu deviens le deuxième, tu deviens le leader de l'opposition maintenant. Comme il y a leader de l'opposition, vous faites qu'on était dans un pays de droit, ou bien dans un pays qui se respecte. Voilà, dafa waroon a am sécurité, dañ ko waroon di déglu muy joxe avis. loolu nag mooy problème bi. moo tax nag comme en tant que jeune li ñu ñaan mooy état na doxal yoon. état na doxal yoon. Sénégal yëpp la ñuy ñaan, mais luñ ci jaaxal mooy dañ gis dossier yu fi xew yu fi mel nii yëpp day tàbbi noonu naax saay. bii nag ngir yàlla loolu la ñuy ñaan, na dossier bi jaar yoon, justice def li mu war a def, état neutre ci, xam ne lii c'est une question de justice. Ousmane Sonko bu fekkee moo def moom xam na, Adji Sarr bu fekkee deful moom it xam na, mais ne serait-ce que ñu jéem a essayer de telle sorte que justice dina régner dans ce pays. loolu daal mooy suñ cri de cœur. mais xam nañ ne daal y a tellement de problèmes, et puis on a aussi l'habitude de le dire, un crime n'est jamais parfait. un crime n'est jamais parfait. fi ni nag instant bi toll ku nekk moo ngi wax, mais li ñuy ñaan mooy ñi war a wax nañ wax, ñu war a noppi.